bismillahi irrahmani irrahim mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu del siwaat ci liggéeyal Sëriñ Tuuba ñu ngi woon ci waxtaane Sëriñ Tuuba yi muy téere bu fees dell njariñ nga xam ni Sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xaadim moo ko dajale ngir bëgg murid yépp jariñu ci yal na ko yàlla nangu ci barkeem te bégloo ko ci adduna ak alaxira jàll na xaaj bu njëkk ba kon ñu am pas-pasu delsiwaat ci xaajum ñaareel bi te ñaan yal na ko Sëriñ Tuuba nangu tem doon mbégam adduna ak alaxira lii mooy bi ci njëkk muy waxi sëriñ bi ci yéene Sëriñ Tuuba xaada lawo law maxtaar lawo nee na boo bëggee jàng alxuraan na nga ci yéene génn ci mbooleem li la yàlla sunu boroom tànnalul ak dugg ci mbooleem lim la tànnal boo dee jàng ak xasida ci sama xasida yi mën nga ci yéene li lo neex kon da nga ko am bu fekkee ci ma def ginnaaw bi ma jugee Jolof la wala ci at ma fa jugee waaye xasaayid ya ko jiitu moom déedéet boo dee werdu na nga ci yéene yàlla jariñ la ci adduna ak alaxira ci lu lor ak jigéen yàlla ak yonente bi alayhi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi jigéen gu lay jariñ te du la lor boo dee naafile na nga ci yéene dundal sunna su yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallama saar yu gàtt yi yu la ci neex jàng wér na lool sëriñ bi nee na ku bëgg yàlla jox ko lim bëgg ci adduna ak alaxira nay toppi ndigalam ku bëgg a toppi ndigalam ne yéene ndax yéene moo koy wommat jëme ko ci topp ku bëgg yàlla di ko fegal lum ragal ak lum sib nay teet ay tereem ku bëgg a teet ay tereem ne yéene ndax yéene moo koy wommat jëme ko ci teet tere yi wér na lool sëriñ bi mas nay laaj kenn ci ñim fi wàccoon bi mu demee ci géej gi kooko nangu koo wax la am lool sëriñ bi ni ko loolu wolof di wax saan wu dellu ci xam nga ko mu ni ko waaw mu ni ko xanaa bañ koy wax saan wu baax taxul mu ni ko déedéet saan wa ca des kay lañ wax sëriñ bi ni ko saan wu baax day wa ca gën a rëy a gën wér na loolu mooy li wolof di wax yéene néeg la borooma cay fanaan waxi sëriñ bi ci fonk ay waxam ak bañ koo waxal lum waxul innama yaftari alkaziba allasina la yuminuuna bi ayati llah wa ulaika humul kasibun sadaqallahu alasim Sëriñ Tuuba xaada lahu allahu maxtaar lahu nee na waxal waaju baax lum waxul léegi la waaye bu njëkkoon ku ko defaa buñ xëyee dañ lay fekk nga doon golo bi nga xamee ne yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam ñëw na la ko yàlla terale du defati loolu waaye ba léegi koo def atte booba mi ngi daw ci yow sëriñ bi nee na des na diir bu gàtt ku mën a wax ni Sëriñ Tuuba nee na te muy dëgg duñ nangu nga di ko waxe fi suuf fu kawe nga koy waxe siiw na sëriñ bi nee na diglu samay waxtaan jar na sol dalli weñ di dox bam xar siiw na sëriñ bi nee na damaa wax sama borom ni ko mbooloo mi ma topp di wuyoo sama sant di taasu ci sama barke dama bëgg nga wax ma li nga gën a bëgg ma sant leen ko ñu defal la ko sa borom ni tekk ba ma ni bu doon koy fàtte ma ni fàtte na ko ma dellu waxaat ko mu neeti tekk ma dellu waxaat ko mu ni ma fuñ tollu di la waxtaane fuñ lay waxtaanee danaa leen fëtiim ak waamew xéewal di leen sotti ba kero ñuy bàyyi ma door a sewet siiw na waxi sëriñ bi ci julli inna salata kanat ala al muminina kitaban mawquta sëriñ bi nee na ubbi ko ci julli farata lu dul alhamdulillah mi ngi mel ni nga dem ci kilifa ga nga gën a fonk ni ko dama laa soxla mu ànd ak yow ba ca bërëb ba mu gën a fonk àgg suuf ni la waxal sa soxla loo wax lu dul alhamdulillah mi ngi mel ni nga seen janaab foofa
wàcc ko fa daw topp ca wér na. janaab mooy muus. sëriñ bi mas naa sëlmal jullik timis wax ni bërëb ba ñuy dekkee ak ba ñuy daje daa sore lool. koo xam ni daana taxawal julli juróom dañ koy defaral lu muy war ci yoolub ay julleem ba àgg fa ñuy daje. ku daawul taxawal julli juróom nag bu dekkee dañuy jàpp ci tànkam di ko diri ci kanamam wuti taxawaay ba wér na lool. sëriñ bi mas naa selmal geeni dama ni koo xam ni julli da ko soxlaal walis mbir yi dana jariñu ci julli gi ak ci mbir yi. koo xam ne nag mbir yi da ko soxlaal walis julli gi du jariñu ci mbir yi du jariñu ci julli gi. jaamu yàlla mooy liggéey bi ñu sant haada yi nag dañ leen di dimbale rek ci jaamu gi. faxu anfusakum wa ahlikum naara wér na lool. haada yi mooy lu mel ni lekk ak naan ak nelaw ak takk soxna ak waxe sëriñ bi ci koor ak laylatul xadr kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala lasina min qablikum. sëriñ Tuuba xaada lahu llahu maxtaar lahu weeru koor daawul yónni ku wóorul daawu ko def loo dara. weeru koor it ci la daan gën a bari lu muy joxe wér na lool. am na taalibe yu doon dundal laylatul xadr ci tënk bi sëriñ bi def ba mu ko yégee ni leen du tay wax leen ca beneen bis tey jii la siiw na. lii nag li muy war a tegtale mooy lëm googu yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wax waaye teewul ñu war di topp tënk bi sëriñ bi def. waxi sëriñ bi ci asaka am na ku ma sa jóge fu sori ñëw jox sëriñ bi xaalis bu bari ni ko asaka la. sëriñ bi ni ko dellul fa nga jóge woon am na juróom-ñett ñu alxuraan tudd koo ci gis nga jox ko ko. waxi sëriñ bi ci tuub wa tuubu ila allahi jamian ayyuha almuminuuna laallakum tuflixuun. sëriñ bi nee na doomu aadama ñaar rekk la am yéene ak tuub. li baax bu fekkee daa bari ba mënoo futa def lépp la nga mën lépp danga koy def la ca des nga di ko yéene. bu ko defee ñu def la nga yéene ni la nga def di la ko fay. li bon itam bu fekkee daa bari ba mënoo futa ba lépp da ngay bàyyi la nga mën la ca des nga di ko tuub su ko defee danañ ko far te luñ far ak luñ bindul ñooyam wér na. Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaarloo nee na ki nga xam ni dañ koy jëmale ci lu amul njariñ ginnaaw tuub gu sell mi ngi mel ni ku wàccu ba noppi ñu lekk loo ko. ki nga xam ni dañ koo jëmale ci lu xaraam wala luñ sib ginnaaw tuub gu sell mi ngi mel ni kuñ lekk loo ay xal wala ay jiit. bu leen ku baax woowee ci ñam wu baax na ngeen lekk waaye ku leen bëgg a lekk loo am wàcc wala ay xal wala ay jiit bu leen nangu wér na lool. waxi sëriñ bi ci ndigal yi ak tere yi inna akramakum indallahi atqaakum sadaqallahu al-asim. sëriñ bi mas naa laajte ndax xam ngeen al iman ak islam ak ihsan ñu ko dégg nañu ñu di ko wax. mu ni iman mooy lépp lu am nga gëm ni yàllaa ko dogal. l'islam mooy lépp loo am nga génn ca wàllu yàlla. ihsan mooy lum dogal mu neex la wér na lool. Sëriñ Tuuba xaada lahu llahu maxtaar lahu mas naa laaj wafxalool xayra nu ngeen koy firee ñu ni ko wafxaloon na ngeen def alxayra aw yiw mu ni ñu koy def ñu ni cell mu ni wafxaloo juróom ñaari xaraf la alxayra juróomi xaraf la. juróom ñaari cër yi lañ wax ni sax leen ci juróomi ponk lislaam yi te bu leen ko ba wér na. sëriñ bi mas naa laaj ndax xam ngeen waajib ak mandóob ak mu baax ñu ngi ko ñu ngi koy dégg mu ni ndax xam ngeen luy seen waajib yéen ñu ni ko déedéet mu ni mooy wàcc lal yi te dem ci der yi jaamu ji yàlla. daal di ni xam ngeen luy seen mandóob ñu ni ko déedéet mu ni mooy wàccandi ko ndamu bañ ni démb la bis penc.
daa di ni xam ngeen luy seen mu baax ñu ni ko déedéet mu ni dara daa di ni dara ju njëkk ji mooy sunu borom mii nu bind ku xam ci moom dara du def lu muy tere ndax moo boole qudratu ak iraada te bu yëkkatee yaram ba kenn du ko tere. dara ji ci topp mooy adduna ji ñu nekk te xalsat fee jóge ku xam ci moom dara doo ko jox sa dara ndax loo ko jox ñàkk nga ko. dara ji ci topp mooy alaxira jee ñu jëm te di fa sax ba faaw ku xam ci moom dara doo fa dawal dara ba naw ko ndax dara du fa doy. wér na xudratu mooy kàttan, iraadatu mooy nammeel, dawal mooy jiital. am na koo xam ni dadaa def saa su toogee ci sëriñ bi di bind kun fa yakkoonu am bi sëriñ bi jàpp ci mbaggam ni ko min husni islaamil mar'i tarkuhu ma la yahnihi ni ko boo mënta ñàkk bind deel bind alkasibu xaraamun wal ghibatu xaraamun wan namimatu kadalika. wér na min husni islaamil mar'i ba wax loolu jeex mooy bokk na ci liy rafetal ak njullit bàyyi lu la amalul njariñ. alkasibu xaraamun mooy fen xaraam na, wal ghibatu xaraamun jaw xaraam na, wan namimatu kadalika rambaaj noonu. ñu ñëw ci ñaar fukkeel bi. sëriñ bi neenas ba sunu borom waxee laa ilaha illallah ñépp dañoo gëlam ndax xamuñ nu ñuy jaamoo yàlla te xamuñ dëgg-dëggam. mu ni muhammadu rasulullahi maanaam moo leen di wan yoon wi ngeen may jaamoo. daa di wax yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam yaa ayuha rasulu balix. yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam jottali ni lu war ak luñ sib ak lu dagan te am njariñ ñooy yooni ajjana, lu xaraam ak luñ sib ak lu dagan lu yàq ñooy yoonu sawara. teg ca ni wa ma aatiyakum rasulu fa xuduhu wa ma nahaakum anhu fantahu. wér na lool. am na ku ma sa ñëw ci Sëriñ Tuuba xaada lahu llahu maxtaar lahu ni ko dama bëgg a doon boroomi may mu ni ko bindal mooy mu bind ko mu ni ko tàllalal maska gi mu tàllal ko muy may mu ni ko ku bàyyi lii ñëw. wér na. sëriñ bi nee na boo xamee ni yàlla am na kàttan ba noppi digal la dig la, tere la tëkku la, te mu wóor la ni mën na lépp, fokk ngay jëf ay ndigalam di bàyyi ay tereem. boo xamee itam lu ko neex mu am doo jiime wuuteeg moom, kon saa soo xalaatee lu baax def ko, boo xalaatee lu bon gaawal tuub ko, ndax yàlla xam na lépp te mi ngi ànd ak ñépp, te mi ngi doon dund ba kenn dundul ak bi ñuy dund ak bu ñépp faatoo. day dund te du faatu, mi ngi dégg mi ngi gis. wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaar lahu nee na yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama mooy kilifa ñi ragal yàlla ñëpp. am na nag ay dëkk ak réew ak jëf yu muy jëf bu nekkee ci biir réew yooyu ak dëkk yooyu, am lum fay dunde aku njaboot. réewam yooyu mooy iman ak islam ak ihsaan. ay jëfam mooy warteefi ak yiñ sopp. ab dundam mooy yu dagan yu am njariñ yi. ak njabootam ñooy almuminuuna ak muslimuuna ak muhsinuuna ak muminaatu ak muslimaatu ak muhsinaatu. seytaane itam mooy kilifa ñi texee di ñëpp, moom it noonu la ko amee. ay réewam mooy weddeeg caay-caay ak bokkaale yàlla. ay jëfam mooy yiñ xaraamal ak yiñ sib. ab dundam mooy lu dagan lu yàq. ak njabootam mooy yéefar yu góor yi ak yu jigéen yi ak saay-saay yu góor yi ak yu jigéen yi. wér na lool. nee na lii ci lawhul mahfuus la ko tuxale. sëriñ bi nee na bu leen jox seeni yiw ñu baax ñi wala ngeen di yanu ñaawteefi ñu bon ñi, ndax ku ayibal waaju baax jël na aw yiwam jox ko, ku tooñ ku bon yenu na ay ñaawteefam. wér na lool. sëriñ bi nee na mucc
ak jàmmi àdduna ak alaxira mi ngi juddoo ci yéene aw yiw ak wax ko ak def ko ak takkoo ko loolu laa boole ci way wii in wi waxul wafal walazim taslami mukarraman rumil ola bi kalimi wér na lool sëriñ bi nee na ku daw jëm ci yiw wépp yiw daw jëm ci moom ku daw jëm ci ludul aw yiw wépp lor daw jëm ci moom fa firru ilallahi jamia wér na lool sëriñ bi nee na mbooleem li ngeen bëgg na ngeen koy wute ci topp yàlla mbooleem li ngeen ragal na ngeen koy fege ci bàyyi mooy yàlla képp ku daw jëm ci lu neex sunu borom lépp lu mu bëgg daw jëm ci moom ku daw jëm ci lu dul lu neex sunu borom lépp lu mu ragal daw jëm ci moom wér na lool sëriñ bi nee na boo dee gis yàlla ci lu ne mu di la may aw yiw ci lu ne di la fegal lor ci lu ne ndax moo bind lu ne loo ko gis mu def ko buntu bu lay àggale ca moom loo ko gisul mu def ko kiiraay luy dox sa digg ak moom wal xiyaasu billah wér na lool Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu maxtaara lahoo nee na xol ak làmmiñ ak mbooleem cër yi ci des ku ne am na ab dal ak lu muy dunde dalub xol mooy wéetal yàlla ab dundam mooy yéene lu baax ak di xalaat yu gërëm dalub làmmiñ mooy tudd yàlla ab dundam mooy wax lu baax cër yi ci des seenub dal mooy lu war ak luñ sopp seenub dund mooy lu dagan lu ñuy dimbandikoo ci lu war ak luñ sopp wér na lool Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laaw maxtaar loolu nee na ku xam ni yàllaa ngi ànd ak moom fu mu nekk muy toppi ndigalam yàlla di ko teral ku xam ni yàllaa ngi ànd ak moom fu mu ne muy teeti tereem yàlla di ko musal yàllaa ngi ànd ak yéen ci di leen digal ak a tere kon na ngeen ànd ak moom ci topp ay ndigalam ak bàyyi ay tereem ku ànd ak moom ci topp ay ndigalam muy ànd ak moom ci teral ko kuy ànd ak moom ci teet ay tereem muy ànd ak moom ci musal ko wa anjayna allasina amanu wa kanu yattaqun inna allaha maa allasina taqaw wa lasina hum muhsinun wér na lool sëriñ bi nee na hitte mën naa tax loo waroon a am cim at nga am ko ci benn fan siiw na sëriñ bi nee na yàlla daa digle dige tere teg ko bokk na ci rafet njot di def lim la digal di yaakaar àjjana di daw lim la tere di yaakaara mucc ci safaan bokk na ci topp njot bàyyi topp ndigal di jëfe tere ànd ak di yaakaar ak texe wér na lool sëriñ bi mas naa sëlmal takkusaan ni ku bëgg a tàbbi àjjana na jublu yàlla ci topp ay ndigalam ku bëgg a mucc ci sawara na jublu yàlla ci bàyyi ay tereem wér na lool Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaar lahoo nee na lépp lu toq ci seenum xel wala mu yëngatu ci seeni làmmiñ wala seeni cër loola aw yoon la xool leen nag bu baax fan la leen jëme bu dee luñ digle àjjana la leen jëme bu dee luñ tere sawara la leen jëme bu dee luñ digle wul tere wuñ ko nag ca àll ba la jëm bismillah yóbbuloo leen loolu wér na lool sëriñ bi nee na yàlla mi borom mbindeef yi digle na dige na tere teg ko tegtal na leen li leen di àggale àjjana ngir ngeen topp ko tegtal na leen li leen di àggale sawara ngir ngeen moytu ko wér na lool sëriñ bi mas naa wax maam Ceerno fere yi ñu ngi ci ndigali mu ni ko waaw mu ni ko buñ ko bokkee yéwénal ma bokk faj seen aajo ni ko bindal ñaari wama mu bind ko mu ni foofu ma leen naxe laa la bëgg a xamal bi ma gisee wama min dabbatin fil ardi illa ala llahi risquha nga xam ni sunu borom moo gàddu lépp gis wama xalaxtul jinna wal insa illa liya'budun nga xam ni gàddulu ko kenn laa bàyyi lee mu gàddu
nekk ci lim gàdduwul diir bu yàgg wét ca lool ba mujj mu ni ma Ahmadu yaa ngi ci li ma la gàll bàyyi li ma la gàddul ma ni ko waaw mu ni ma xam nga lu ma lay faye may naa la ñépp wér na. sëriñ ma bab nji njaay nee na sëriñ bi mas na koy ñaanal ñaan gu yàgg bam tiflee ni ko boo demee bu kenn mën a dox sa digg ak sa borom dégg nga li ma la wax ñetti yoon mu ni ko insha allahu jug sëriñ bi woowaat ko ñaanaan ñaan gu gudd tifli ni ko boo demee bu kenn mën a dox sa digg ak sa borom dégg nga ñetti yoon mu ni ko insha allah sëriñ bi ni ko mën ngaa dem ba muy dem wax ci xelam lii day lëf la sëriñ bi ni ko looloo tax ma bëgg laa yóbbulul àggal suuf sunu boroom moomu ma lay wax saa soo nee ko ananga mu ni la maa ngi nii nee na mu ni ko luy ananga sëriñ bi ni ko mooy sax ci lim la digal mu ni ko luy maa ngi nii sëriñ bi ni ko loo bëgg mu di la ko defal wér na. sëriñ Tuuba xaada lahu allahu maxtaar lahu nee na nuyoo ñeenti baat la assalaamu aleykum wa aleykum salaam mbaa jàmm ngaam jàmm rek nee na assalaamu aleykum bi nga koy wax ki ngay nuyu yaa ngi koy wax mbaa yaa ngi ci ndigal wa aleykum salaam dani la waaw nga ni ko kon da nga am jàmm mbaa jàmm ngaam jàmm rek da nga ni ko mbaa laaloo lu ñuy tere mu ni waaw nga ni ko kon da nga mucc. si ngeen joxantee loxo ba noppi ka gën a xam yàlla moroomam na ca daal di nekk te lum yàgg-yàgg bu leen fa wax lu ñuy tere wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaar lahu nee na taalibe bu sax ci ndigal mi ngi mel ni gàtt buñ teg ci loxob sardi bu saxul ci ndigal mi ngi mel ni gàtt boobu ñu teg ci loxob sardi mu ni ko fa yaax di seet fu gën a naat su ko defee mën na faa gis jur gu mel ni moom guñ sàmmut teñ ëpp ko doole foofa te du gis lu dox seen diggante wér na. sardi mooy ab sàmm yaax mooy wàcc gu gaaw. sëriñ bi nee na ñaar ñoo gis kenn ka daa am lum bëgg di ko wut ka ca des am lum ragal di ko daw kookee di am lu muy wut nee ko li ko gën a noppal mooy mu sax ci ndigali ndax ñoom it ñi ngi seet ku sax ci ñoom bañ defal la nga bëgg kookee di daw lum ragal itam nee ko mu toog te bàyyi tere yi ndax mbooleem li muy daw mi ngi seet kuy defi tere. misaalam mooy kaso bañ koy tabax néewuñu ni kenn kuy def tere rek moo ko tax a jug wér na. wax jooju ne nag ki doon nettali moo ko ci yokk maanaam ngir ak leeral loolu xëy na. Sëriñ Tuubaa xaada lahu la maxtaar lahu mas naa jóge ca jàkka ja jubale ca daara ja bam agsee ni leen mbaa biddantiwu leen ñu ni ko déedéet mu ni ku bëgg wërsëg du ko def daal di ni na ngeen def bëgg ngeen tula ñu ni ko waawaaw mu ni ndaw daana ko bëgg xam ngeen ko ñu defe ni lu ñu bind la mu tomb ñetti tomb bul yéene kenn lu bon bul def kenn lu bon bul wax kenn lu bon bu ko defee loo xam ni waaye yéene na la ko wala mu wax la ko wala mu def lu ko ca waaja rek lay dellu wér na. sëriñ bi nee na soxla woo leen la leen di gunge ci bàmmeel di leen fa wettali bala ngeen caa dem te mooy jëf ju yiw. iman ak islam ak ihsaan nag moo leen di gunge. iman mooy nga bañ a bokkaale yàlla ak dara. islam mooy loo man ci liñ la digal nga def ko. ihsaan mooy boo koy def buñ ca àndeeg yow nga def buñ ca àndut ak yow nga def wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar loo mas naa laaj benn waay foo nekk muy waxi dëkk. sëriñ bi ni ko man day léeg-léeg may laaj kenn foo nekk muy tuddi dëkk dama bëggoon ku ma ci laajati rek mu ni maa ngi ci waajib ak man dóob di sonni noppali ci mu baax. daal di ni gees sëriñ bañi ñaay ni ko ana yow foo nekk
mu ni ko maa ngi fa nga ma bawoon. mu ree ni ko waa joojoo la sax waaye kon loolu mu wax ngay wax wér na. waajib mooy lu war, mën doob mooy luñ sopp, mu baax mooy lu dagan. Sëriñ Tuuba xaadalawoo law maxtaar loo nee na al iman ak islam ak ihsaan bu diine dee ak càll la ñetti jaaro lañu yoo xam ni benn mënu cee dem wàcc sa moroom. ndax bañ santaane ñépp am iman buñ waxutoon ci xol kum neex nga ni ñokket ni ab jullit laa, waaye boo ko waxee ñu ni la iman ci xol lay nekk. waaye bu fekkee iman ci xol lay nekk te xolam kenn gisu ko, dañ naan nañ seeti lislaam te mooy ay toolam. ñu ñëw fekk ko ñaq wa dale ca bopp ba daanu ca tànkee ñu ni wax na dëgg. nañ seeti insaan te insaan ci lépp lay nekk. ñu xool jëfam lépp yàlla kese tax ñu ni wax na dëgg. wér na. sëriñ bi nee na li fi nekk mooy lu mat a def ak lu matut a def ak lu ëpp a def. li mat a def mooy jaamu yàlla dana la jariñ ci àdduna ak ci àllaaxira. li mat a def mooy fo du la jariñ ci àdduna du la jariñ ci àllaaxira. li ëpp a def mooy yàlla dalay xalak ci àdduna xalak la ci àllaaxira. wér na. waxi sëriñ bi ci xam-xam innama yaxsha allaha min ibadihi al-ulama inna allaha azizun ghafur. Sëriñ Tuuba xaadalawoo law maxtaar loo nee na xam-xam ñaar la, buy jariñ ak buy lor. bii jariñ dalay wommat jëme la ajjana, bii lore dalay wommat jëme la sawara. wér na lool. sëriñ bi nee na xam-xam ñaar la, bi lay jariñ ci àdduna ak alaxira ak bi la dul jariñ ci àdduna ak alaxira. bi lay jariñ ci àdduna ak alaxira mooy li nga xam ci lu baax di ko def ngir jëmmi yàlla, ak li nga xam ci lu bon di ko bàyyi ngir jëmmi yàlla. bu nit dee génn àdduna lu dul ñaari yi du ànd ak moom. lim defoon ci lu baax moo koy tàbbal àjjana, lim bàyyi woon ci lu bon moo koy musal ci sawara. lu dul ñaari xam-xam yi nag day jóge ca ka ko xam dellu ca téere, jóge ca téere dellu ci alxuraan, jóge ci alxuraan dellu ci lawhul mahfuz. lii mooy xam-xam bi ñuy wax ci alxuraan. moo tax sunu borom di wax naan waxul rabbi zidni ilman ak kam min fi'atin xalilatin galabat fi'atan kathiratan bi isnillah. daa di ni li tànnkat bi tànnal kañ tànn mooy lañu tànn ci mboolem yëf yi te mooy xam-xam bu am njariñ. wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo maxtaarloo nee na xam-xam bokkul ak xam yàlla. bokk na ci misaali xam yàlla sunu borom boo gisee aw jiwu xam fa muy mujj bu saxee ndax dana rafet ak dana ñaaw ak yeneen ya cay sosu. wér na lool. sëriñ bi mas naa woo maam Ceerno bokkook ay nit ni ko dama bëgg nga ànd ak ñii ngeen dem raxasal ma sama der. mu ni ko mu yow sab der am na lu ñuy raxas. mu ni ko aha kay. doomi soxna yi dañ ni dama fay jàngu yi ma bëgg nga ànd ak ñii xamal leen li ma la xamal, su ko defee danañ xam dama fay jàngu yi am dama koo taal. daa di wëlbati ko ca ñooñu ni leen njàng mi ma leen digal dama bëgg mu bañ a yàq ci liggéey bi dara. dama bëgg ngeen doon paaka te bañ a doon gobar. paaka day dagge ñaari wet, gobar genn wet. wér na. am na ku mas a jox sëriñ bi ab kaamil mu ni ko lu jàng xewi téere yi na nga leen jàng door a jëm fooy jëm. al axdariyu, risala, al ajrumiya ak sanosi. loolu mooy gàttalu nettale bi. wér na. waxi sëriñ bi ci sant ak muñ innama yuwaffa saabiruna ajrahum bi xayri xisaab washkuru li wala takfurun. am na ci taalibe yi koo xam ni sëriñ bi da koo wàcce woon waaye muta am ak njëbbal ba mujj muy ñaxtu. sëriñ bi dégg ko woo ko ni ko mën day dama yaakaar ni koo xam ni laataa muy ñëw ci yow sunu boroom da koo defaral ab gétt ca sawara te dogo ni dana ko ca tàbbal nga di ko tinu bam dal ko àjjana te dootu ca jug daa war a sant waaye wata xarab. mu ni ko tuum naa ko.
wér na Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaarloo nee na bu ngeen xamoon li ci màtt yoo dana jàppandi ci yéen te da ngeen ci sant yàlla sunu boroom. wér na lool yooyu mas nañoo bari gànnaar lool. sëriñ bi wax ni bokk na ci mbir yi gën a gànjaru mbir moo xam ni ci ay tegtal yu la koy tegtal rek nga koy xame ndax lu ne am na sabab waaye maa ngi leen di dénk tuub ndax yàlla ci lay fare ñaawteef yi. bu ngeen bëggee tuub ga gën a rafet nag bis bu ne na ngeen yéenee def li leen yàlla digal ak bàyyi lim leen tere. bu ngeen defee loolu rek yàlla dana leen dimbali ci topp ndigalam te bu ngeen defee ab rëcc mu jéggaleen. dee leen yéene aw yiw nag ci mbir mu ne. wér na lool sëriñ bi mas naa ñëw dëkk bu ñuy wax wajja bam toogee ci penc ma dégg jigéen ju jooy mu woolu ko mu ñëw mu laaj ko looy jooy mu ni ko dama amoon benn doom bu jigéen mu dem ba tollu ci dem kër mu faatu. sëriñ bi laaj ko ndax dañ la koo dénkoon am dañ la koo mayoon mu ni ko xanaa dañ ma koo dénkoon. sëriñ bi ni ko dénkaan luñ la dénk dem ba di ko fop ku ne di ca dégg sabaat day mel ni danga koo fasul woon a delloo. wér na lool sëriñ bi nee na kudul tooñ du fayu yaa ngi ci siŋe su amul bunt saa soo tàmbalee fayu sàqi nga bunt. daa di ni dama mus ci ñu tooñ ma muñ loo xam ni moo tax ma di leen digal kuñ ci tooñ mu muñ ndax dañ ma tooñ ma muñ ñu fayul ma fay ma. wér na sëriñ bi nee na bun la tooñee nga muñ ngir yàlla dalay fayul tooñ gi fay la muñ gi. wér na Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaarloo nee na bim nekkee maa yomba am na bis ab commandant ñëw ni ko yaway Ahmadu Mbàkke mu ni ko waaw mu ni ko mbaa xam nga ni liñ ma sant ci yow danaa ko def. sëriñ bi ni cell mu waxaat ko ba mu ñetti yoon. sëriñ bi ni ko manit li ma saa boroom sant danaa ko def. mu ni ko lu la sa boroom sant mu ni ko loo ma def ma muñ ko. mu ni ko loolu ñëpp la ko sant ndax moo ni inna allaha maha sabirin. sëriñ bi ni ko waaw waaye maa ko ci masa def. siiw na inna allaha maha sabirin jooju tubaab bi wax xëy na da koo laajte ba xam ko door a ñëw ci sëriñ bi ndax ñoom yu mel noonu daanañ ko def ngir xam guñ xam ay tontoom. bismillah barke Borom Tuubaa. waxi sëriñ bi ci xol. yawma la yanfahu maalun wala banuun illa man ata allaha bi xalbin salim. sëriñ bi nee na xol bu dee wëndeelu ci xalaat nguurug sunu boroom gun na buggi bu delsee yu fàddu lay àndaale waaye bu dee wëndeelu ci ñu xaraamal ak yiñ sib bu delsee ay xëyb rekk lay àndaale. wér na lool sëriñ bi nee na ab xol bu ci yiw nekkul te ay xaraf yu bari nekk ci da koy dolli ak muuru rekk. misaalam mooy garab gu wex ba noppi naat ga da koy dolli ak wex rekk. bu fekkee nag aw yokku texe ma nga ca xol ba bu ca ay xarif yu bari nekkee da koy dolli ak leer akuk niitit mel ni garab gu neex ay meññitam naat. xikam nag saa su tàbbee cim nopp ba jàllu nopp ba àgg ca xol ba ñaawteef wu fa sax da koy dàq daldi tasaaroo ci yaram yi su ko defee boroom xol ba nekk ku yiw amuk texe. wér na lool waxi sëriñ bi ci bari wax man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyaqul xayran aw liyasmut. hadisun. sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaarloo nee na nit ñi ñetti xaaj lañ ku yeewu ak ku dof ak ku gàtt xel. ku yeewu mooy kuy jaay wurus ci lu ko gën a gànjaru ndax day wax lu baax ci làmmiñam wala muy sikkar wala mu noppi. ab dof nag mooy kuy jaay wurus ciw xal wala jaan wala jiit ndax day bàyyi wax lu baax ak sikkar di wax lu bon wala muy jëw ak a waxi caay-caay. ku gàtt xel nag mooy ki nga xam ni day jaay wurus cib doom wala suuf wala ay sagar yu rab wala ñax ndax day bàyyi wax lu baax di waxi neen ak lu ko amalul njariñ. wér na lool
waxi sëriñ bi ci ku bëgg a àgg ca yàlla wa man taallaxa bi waasilin wasal wa man taallaxa bi aksihin fasal loolu aw bayit la. Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaarloo am na ku ko mas a wax dama bëgg a àgg ca yàlla mu ni ko ndax mokkal nga isaa jaakal munaafiqoona ba mu jeex mu ni ko waaw mu ni ko taril mu tari ba àgg ci xaaloo nashadu mu ni ko taxawal ñeent yooyu moo dox sa digg ak yàlla an nafsu al shaytaanu al hawa ad dunya wér na lool xarafi nashadu la koy juñu noonu. sëriñ bi nee na luy àggale ca yàlla sunu borom buntu la lu dul àggale ca yàlla kiiraay la wér na lool. waxi sëriñ bi ci ko àgg ca yàlla lillahi xad wasaltu inda galwa wa saanani amma yajuru balwa loolu aw bay la. sëriñ bi nee na ba lislaam peeñee ba yawmal xiyaam mindeef mu taxaw wax ni yegg na ci yàlla ni ma yegg ci yàlla nii leen ko fen nga wër na. su ko defee nettali yu mel nii sëriñ bi da ko daan wax ngir waxtaane xéewali yàlla yi ngir lu sunu borom wax ni wa amma bi ni'mati rabbika fahadis. sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaloo nee na ab jaam bu jubloo boromam di topp ay ndigalam di bàyyi ay tereem bàgg ca moom bu ko nee saa borom dama bëgg nangam mu ni ko sama jaam bi jël ko bu ko nee dama ragal nangam mu ni ko bor ragal mucc nga ndax moo bind lépp te mën na lépp. bu fekkee lam bëgg lum ko tànnal la mu daldi ko koy andil nam ko bëggee wa ilaa mu wootoo ko leneen lu gën ci moom. bu dee lum ragal la itam mu dàq lépp wala mu dàq lam cay ragal ba mel ni sawara sun maam Ibrahima wala géeju Muusa alayhim assalaam wér na lool. waxi sëriñ bi ci ko xam yàlla alaamatul aarifi billahi alkarim xalbun muwaxidun bi shukrin la yarim ma tawajjuhi rabbin kaafi fi shiddatin wa amanin akkaafi loolu ñaari bay la. sëriñ bi nee na ko xam yàlla buy wommatub jaam day dox digganteem ak seytaane di ko boole yàlla sunu borom wér na lool. waxi sëriñ bi ci waruk am ab sëriñ yaa ayyuha allasina amanu attaqullaha wabtaxoo ilayhi alwasira. sëriñ bi nee na ku jublu yàlla yàlla jubale la wépp yiw ku jublu kudul yàlla yàlla jubale ko wépp lor. ni ngay jubloo yàlla nag moo di nga wut sëriñ bu lay xamal li nga war a def ak li nga warta def ci topp ndigal nag ci li la mbooleem yi àggalee ci yàlla di jubloo ci li la gàllankoor yépp di dëddoo wér na lool. waxe sëriñ bi ci njariñ yi bari looy siyaare sab sëriñ laa yantaxi li darari wasiru wa bi yahdillahu man yasuru. sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaara lahoo sëriñ Masamba Jóob Saam nee na mas naa tëdd guddi am lu mel ni dani ko yeexa wuy ji dana delloo ab cër mu jug julli ñaari rakka tëddaat amaat lu tolloog moom ni ko wàllu yu moom loo su ko aw des mu daldi jug takk wuti njaareem bi mu agsee fekk sëriñ bi di laajte ndax agsi na bi mu nuyoog sëriñ bi wax ko ak jaaxleem ak lim dégg sëriñ bi ni ko Masamba day def bu ma jekkee ba samam xel dem ci kenn yéen fere yi buñ mënee am ndaw lu ko mën a dab ci saahir dab ko bu mënta am noonu rekk lañu def boo gisee ñuy woo kenn ci yéen nag juróom benn yi ñoo ñëw fi nun boo gisee ñuy woo kenn ci yéen nag juróom benn yi ñoo ñëw ci nun muy al anwar al asrar al barakat al manafihu xuyóoru dunya wal axira ni ma saa boroom moonu yabal ci neena nga boole ñoog diw bu boobaa bu ma nee gees yam ci diw mooma nag du ma def lu dul jox ko ko moo tax faral fii siyaare si di baax bu ma gisil diw mooma nag def pexe yum ñëwe juróom benn yooyu nag dañ fi dul toog day def bu ne benus keesee ñu bëgg a dem te duma bëgg ñu dem ma daal di koy jox keneen su ko defee bu ko ñëwee lañ koy jox mooy nuru ay gaarit
loolu mooy waliyu moom loo su ko aw des yéexa wuy ji dana delloo ab cër nag mooy loolu ñu jox kaneen wér na lool fere yi mooy taalube yi al anwaar mooy ay leer al asraar mooy ay sekkare al manafiyu mooy ay njariñ xuyóor dunya wal axirati yi adduna ak alaxira niskiis mooy ba ci kanam gaarin mooy desiti ndab waxi sëriñ bi ci bërig wali yi ak malaaka yi wa ma ya'lamu junuuda rabbika illa huwa sadaqallahu al-asim sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtarloo nee na malaaka yi ak wali yu kenn xamul niñ day ku dul yàlla mi xam wa ma ya'lamu junuuda rabbika illa huwa wér na mas naa am naar bu ñëw ci sëriñ bi xumbal kàddoom lool sëriñ bi yabal sëriñ ma bañ mu xool ko naar ba ni ko nee ko taajul aarifine moo bëgg a gis sëriñ bi sëriñ bi ni ko nee ko na muñ naar bi ni ko nee ko mënuma muñ sëriñ bi ni ko xanaa kon nam waxe du ne nee ko al aarifuuna laa yatanaasawoon ba mu ko waxee mu jàpp ci loxoom ni ko sammaani abi bi haazal ismi tafaa'ulan laa xayru sëriñ bi ni ko waaw kay waaye al aarifuuna laa yatanaasawoon wér na taajul aarifin mooy kilifa ñi xam yàlla laa yatanaasawoona duñ xëccoole firi sammaani abi bi haazal ismi tafaa'ulan laa xayru mooy sama baay moo ma tudde ngir mébét lu baax rek waxe sëriñ bi ci sahaaba yi ashaabi kan nujuum bi ayyihim iqtadaytum ihtadaytum hadisun sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtarlawoo nee na sahaaba yi seeni pas-pas ak seeni yéene ki wax ak seeni jëf ak seeni jikko lépp ci yàlla sunu borom la jublu te ci la jëm wér na lool waxe sëriñ bi ci alal wa'lamu annama amwalukum wa awlaadukum fitna wallahu indahu ajrun azim sadaqallahu al-asim sëriñ bi mas naa am naar bu dogu bis ci mu yeewi ko ba sonal sëriñ bi lool am taalibe bu ko xaw a xiital mu ni këlañ tëdd sëriñ bi wax taalibe ba wa ma ana bi taaridil mu'minin lii nga ma defal na nga ma ko mujjal defal tey daal di faxasal naar bi suuf si ni ko jigasil yaag ñi fi nekk ñëpp ñu daal ñëw mu ni leen gis ngeen kii nga xam ni daa bëgg a dox sama diggam lii may def ngir bëgg a jot ci soxlaam dama bëgg ngeen xam ni alal ji yéen ñi ko fi andi ak ñi ko fi laaj si yéen képp a yem ci man ndax ñi ko fi andi lañ jublu xam nañ ko xam naa ko te danañ ko am ñi ko fi laaj si itam alal day loo xam ni day yeewu boroom ba bàyyi ko fi barab koo xam ni dala koy laaj nag daa mel ni ku ŋàbbu ab paaka di la daggal buum googee la ñoñ wéy na wa ma ana bi taaridi mooy duma kuy dàq julli ñi ñoñ mooy yeew waxi sëriñ bi ci doom wa warisa sulaymanu daawud wa qaala ya ayuha nnaasu alimna mantiqa tayr wa utina min kulli shay inna haasa la huwa alfadlu almubin sadaqallahu al-asim sëriñ Tuubaa xaada lahu maxtaar lahoo nee na doom ñaar la doomi xol ak doomi ndigg doomi xol mooy donn mbir doomi ndigg mooy donn alal wér na lool waxi sëriñ bi ci mbokk wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan wa bisil qurba wal yatama wal masakin wal jari sil qurba wal jari junnibi was sahibi bil jambi wabni sabil wa ma malakat aymanukum inna allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura sadaqallahu al-asim sëriñ Tuubaa xaada lahoo maxtaar lahoo neena axun faxun mbokk kom ak fiir la nanguwul lu ko féete kaw siiw na sëriñ bi daana tomb fukki tomb ak juróom benn yoo xam ni ñeenti tomb yi ci lay firee ya ca des ñeenti tomb yi mooy yàlla mi la bind ak sa mbokkum jigéen ñaale ak sa mbokkum taalibe ak sa mbokkum dëkkaale yàlla mi la bind lum digle nga def lum tere nga bàyyi lum dogal mu neex la sa mbokkum jigéen ñaale
bokk yéene bokk pexe bokk lu ngeen am. sa mbokkum taalube soppante wóolante dimbulante. jàmbur bi nga dëkkal bu ko xeeb bu ko bañ bu ko yab. siiw na waxi sëriñ bi ci jëw wala yaxtab ba'dukum ba'da saddaqallahu al-asim. sëriñ bi nee na bu leen walaan seen dàgga bu leen lakk seen dàgga. walaan sa dàgga mooy jëw ab jullit ndax boo ko dee jëw dañuy jël sa lu baax di ko jox. lakk sa dàgga mooy jëw ab yéefar ndax boo ko dee def lu bonam lañuy jël di la ko xëpp muy lakk sa lu baax. bi sëriñ bi waxee lii sëriñ Masamba Jóob ni ko ma yaakaaroon ni jëw yéefar moom amul solo. sëriñ bi ni ko moos ngeen jàkkaarloo. walaan xëy na du sore wàlli di jox kaneen dàgga xëy na mooy am sàq. waxtaan woowu wér na. waxi sëriñ bi ci néewal nelaw kaanu qalilan min al-layli ma yahjaun saddaqallahu al-asim. sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaarloo nee na guddi gi lu gudd la bu leen ko gàttal ci nelaw. bëccëg gi lu sell la bu leen ko naxal ci moy. wér na lool. waxi sëriñ bi ci fetal inna allaha yudafi'u anil ladina amanu saddaqallahu al-asim. maam Cheikh Anta mas na andi fetal ci sëriñ bi ni ko baax na ci kër gi. sëriñ bi ni ko Cheikh kii lum la may boo ko tegee mu xañ la ko. wér na. waxi sëriñ bi ci xareb Samba Sadio minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah saddaqallahu al-hasim. sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtarloo nee na xareb Samba Sadio jaam buñ ca jàpp mënta takk ab sëy mënta añ màkka. siiw na. Samba Sadio ab bërëb la Lat Joor moo doon xeex ak Ahmadu Cheikh mi nga xam ni ab jullit la woon ci liñ wax. sëriñ bi alal yooyu ca Lat Joor jële woon lay wax muy jaam ya ak laneen. xëy na lim doonoon ab jullit moo tax wallahu taala alam. waxi sëriñ bi ci politique wa taj'aluna rizqakum annakum tukasibun saddaqallahu al-asim. sëriñ bi nee na politique baa gi mooy al-bu'du minallah laam gi mooy la'natullah taa gi mooy tarku salaat kaaf gi mooy al-kufru billah. siiw na. bu'du minallahi mooy sori yàlla la'natullahi mooy rëbbug yàlla tarku salaati mooy bàyyi julli wal kufru billahi mooy weddi yàlla. waxi sëriñ bi ci ñaar ñooy juboole ak i waxam ci xëccoo wala tanaza'u fa tafshalu wa tadhhaba rihukum saddaqallahu al-asim. sëriñ bi nee na ñaar ñu juboowul nga leen di defar yàlla na nga fekk ci ñoom ñaar yàlla na nga fekk kenn ka bëgg a xam dañ koo tooñam déet ndaxte yàlla mu mën a jéggale buy yëg ni dañ koo tooñ. kenn ka bëgg a xam dafa tooñam déet ndax mu mën a jéggalu. wér na. sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar lawoo nee na xëccoo bum leen fekk ci leen boo ko moomee ak boo ko moomul. boo ko moomul bàyyi ko boo ko moomee bàyyi ko. bu demee bam yàgg dana ñëw ni la ay la yéwén yaa ko moom mi ngi nii. wér na. ay la yéwén mooy li am ba am moom nag fu mel ni fii rek lañ koy jëfandikoo te mooy loo xamutoon dem ba xam ko. am na gone yu doon fa ba am ku jooy sëriñ bi ni ana ñu ne fii am ku ne ko ñun. mu ni leen lu ngeen fi def ñu ni ko dara mu ni te bëgg dara kaay leen. ñu ñëw mu laaj ana ñu doon gëññoo ak lu ñu doon gëññoo ñu wax ko mu ni leen dama leen a bëgg a wax ku ci dund ba am lu ko naqari tem koy fajiin wëcc gën a gaaw. ana nu muy def bum ni damay def bam faju bum ni damay wax bam faju ndax boo nee damay def bam faju day soppi ko sawara lakk la. boo nee damay wax bam faju day soppi ko gaynde fàdd la. ana kay nu muy def day muñ su ko defee day soppi ko ndox mu sedd nga naan ko. wér na.
gënjoo mooy xëccoo. waxi sëriñ bi ci xeeti jataay wa imma yunshiyanaka shaytaanu fala taq'ud ba'da zikra mahal xawmi zalimin sadaqallahu al-asim. sëriñ Tuubaa xaadalawoo laaw maxtarlawoo nee na toogaaleeg gone fooki caaxaan rek moo ci juddoo. toogaaleeg jigéen mooy yàlla rek moo ci juddoo. toogaaleeg buur rëy rek moo ci juddoo. toogaaleeg boroom xam-xam sàmmonte rek moo ci juddoo. toogaaleeg ko xam yàlla nag xol bu yiw rek moo ci juddoo. wér na lool. sëriñ bi nee na fu ñooñ yiw nekk yiwa nga fa, fu ñooñ ay nekk aya nga fa. naka ñooñu fu ñooñ yiw nekk aya nga fa, fu ñooñ ay nekk yiwa nga fa. wow mahakumu ayna ma kuntum man amila salihan fali nafsihi wa man asaa fa alayha. wér na lool. waxi sëriñ bi ci taryaax wa ala llahi falyatawakkalil mu'minin. mas naa am seexu pël bu tudd Gaydum. mas naa yët sëriñ bi ab téere, sëriñ bi nangu ko nim daan nangoo téere yi. waaye nas tuun mu wàcc ko ni ko Gaydum téere bi lumu. mu ni ko téere taryaax la. sëriñ bi ni ko kooku nee naa ko yaax fi suuf jàpp tawhid. wér na. yaax mooy wàcc gu gaaw. taryaax léeg-léeg am ñu koy wax jublu ci lasaraar te mooy jëfandikoo alxuraan ngir adduna wala nu ko nuru. loolu nag dara nekku ci. sëriñ bi moo ko wàcc ngir jàpp gum jàpp ci lu ko gën a gaaw. ndax moo ni yaquudu lii kun fa yakunu ma urid walaysa yan xooniya sheytaanu marid. waaye nag di jëfandikoo alxuraan ci anam gu xaraam mel ni rey ci nit wala dofloo ko wala soppi ab xolam walam xelam xaraam na nim xaraame ci fital ak jaasi. bu fekkee wëlbati gi ngay wëlbati am xelam wala xolam ànd na ca dagan na, waaye bañoon koo def moo gën. wallahu taala alam. leeraluk sëriñ bi ci baati wala fi wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani xawmihi li yubayyina lahum sadaqallahu al-asim. sëriñ Tuubaa xaadalawoo laaw maxtaaloo nee na dër bopp ak déjjër la. li leen wutale mooy dër bopp da ngay fekk lu la amul njariñ nga dëgër ca ba kenn du la ca mën a jële. déjjër le mooy nga fekk lu la amalul njariñ nga dëgër ca ba kenn du la ca mën a jële. siiw na. sëriñ bi mas naa laaj lan mooy lakk xol. ñu ni ko mooy am lu la hitteel nga bëgg ko lool. mu ni ñun de buñ amee lakk xol mooy gis nit muy xaati goj ci loo xam ni bu ca dëppul tàbbi sawara ñu bëgg mu bañ caa jëm tem lànk. wér na. mooy fas ak fecc maanaa di dugg ak a génn. sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaar la ne loolu wolof di wax gis sa bopp bu fekkee am nañ ci dara lu koy nuru mooy ñu tudd kuñ bind ci tëkkale. ndax fu mu fi amee rek ñu bëgg bis penc di suba te loolu mel na ni gis sa bopp la. wér na. waxi sëriñ bi ci jaay ak jënd wa ahalallahu al-bay'a wa harrama riba sadaqallahu al-asim. mas nañuy laaj sëriñ bi mbirum jaay ak jënd mu ni leen xool leen Muhammadu Mustafa ak Muhammadu Falilu luñ nekk mooy la gën. wér na. sëriñ Baññi Ñaay mas nay dem ci sëriñ bi jaar fu ñuy wax Caameen Bakura ci ku ñuy wax Ibra Gay. mu ni ko boo demee ci sëriñ bi nga ni ko am na taalibeem bu koy nuyu bu tudd Ibra Gay wala Ibra Gay. bu la laajee fu mu ne nee ko Caameen Bakura. bu la laajee lu mu fay def nee ko day yaxantu ndax daa yor njaboot gu ndaw bëgg leen cee yor. bi sëriñ Baññi Njaay ñëwee ci sëriñ bi ni ko am na sa taalibe bu tudd Ibra Gay mi ngi lay siyaare. sëriñ bi ni ko fu mu ne mu ni ko Caameen. mu ni ko lu mu fay def mu ni ko dafay yaxantu xam naa bëgg naa xam lu mu war a def la wala déet. sëriñ bi ni ko aha kay wa ahalallahu al-bay'a wa harrama riba. xanaa luñ ci war a def ak luñ ci warta def. xam nga luy riba mu ni ko déedéet. mu ni ko bum ci sàcc
bum ci fen te na moom bopp alal ja bu ko mënee noonu rek mën na ko wa ilaa falaa wér na wa ilaa falaa mooy bu loolu amul du ko man Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaarloo am na ku ko doon wax damay jaay te bëgg muy jar sëriñ bi ni ko dangay jaay lu nit ñi bëgg te yombal ko ni ko jaay jayu jeelu jahannama siiw na am na ñu ni wax na ko dama bëgg doom ju baax mu ni ko dangay dem ci kër goo xam ni lu lew la ñuy dunde nga takk fa koo xam ni bëgg na la nga bëgg ko ay waajuram bëgg la mu ni ko dama bëgg a tàbbi àjjana mu ni ko li yàlla digle loo ci man def ko lum tere nga bàyyi ko boo faatoo xëy na nga tàbbi àjjana waxi sëriñ bi ci fajo dawa ibadallah fa inna allaha lam yada dawaan illa wada lahu dawaan fa inna allaha lam yada daan illa wada lahu dawaan hadisun hadis la Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaaralahoo nee na jàngoro boo ko nëbbee mu weer la wër na sëriñ bi nee na ku jàmbat seen tawat ci yaramam na jàpp julli 2 rakka ci bërëb bu wéet bu sëlmalee jàng yaa maanihu 100 yoon ak 61 bu noppee wax wam na min nii haasal marada daal di tudd turu tawat ja bu doo soj mu ni wam na min nii haasa zukaam wam na hu min nii bi fadlika wa juudika wa karamika wér na lool kum neex nga wax ko ci wolof te mooy boo jàngee yaa maanihu ba noppi nga wax sunu boroom fegal ma tawat ji bu dee soj mu ni soj mii ci sag baax ak sag tabe waxi sëriñ bi ci meloy taalube yi sëriñ bi nee na ñi fi ñëw ñett lan ñoo xam ni dees na leen misaal ci mbirum lawbe buy muy ab ngax akub joxi ak ndab luñ yett ba noppi ñooñu nag duñ mën a demandoo siiw na ngax mooy wala gax mooy loo xam ni kenn laalu ko ba ko yett joxi mooy ndab loo xam ni tàmbuli nañ ko te àggul Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaar lahoo nee na ndaxam mbooloo mi fere yi daa mel ni ku ko ci amul doo am jàmm te moos am na ci mbooloo yoo xam ni nañ demee këleen jiite mi ngi mel ni nga am aw yëkk jolof nga bëgg koo andi ci njaareem te boo ko jiitalee mu yës nga wut mbooloom nag yu góor ak yu jigéen yu bari dugal ko ci seen biir muy bëngeen defe ni moo jiite boo ñëwee ba agsi ca gétt ba nga ko bëgg a dugal nga ne ko ca yomm wëlbati nag ya siiw na bëngeey mooy dox bu ànd ak puukarew siiw na sëriñ bi nee na taalube hitte rek la war a am hitte nag mi ngi mel ni ndab mbirum sëriñ mi ngi mel ni géej ku ne ndab la nga hitte woo ba taaj ko rek lañ lay duyal wér na sëriñ ma fari kumba lawbe mas naa wax sëriñ bàññi ni ko waxal ma sëriñ bi ni ko nekk fu mu nekkul metti na ma lool ndax sama xol du jug ci moom ma bëggoon nekk fi wetam bi ko sëriñ bi déggee ni ko hakasal muridu al muridu la yadruhu tabaut wa innama yadruhu al iltifat ab murid soreekub sëriñam du ko lor gestu moo koy lor nee ko fu mën a nekk baax na wér na Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaloo nee na bu leen ma sikki leen lewbe bi wér na loolu lim ci jublu mooy ku ne na sa ndab tollu la say yëf di tollu waxtaan wi daa mel ni waxtaanu 92 ci ginnaaw moo ko firi muy 92 bi sëriñ bi nee na bëgg gi ngeen ma bëgg moo leen di jariñ bëgg gi ma leen bëgg du leen jariñ wér na sëriñ bi mas naa wax sëriñ Moodu Jaw Faxa ni ko neel nit ñi ñu sant seen borom mu ni ko nit ñi nee nañ ñi ngi lay sant sëriñ bi waxaat ko mu wax ko loolu mu wax ko loolu sëriñ bi ni ko buñ ko defutoon mu wàcc leen ak seen borom
siiw na. loolu mooy gàttal gi. waxi sëriñ bi ci yar ak teggin. rabbaniyan nafi'ul wahaabu ashkuruhu ma dumtu hayyan bi xawli alhamdulillahi. sëriñ bi nee na gone juróom ñaari atam yu njëkk ku ko xañ nguur taseeg buur, juróom ñaari yi ca topp ku ko jox taseeg buur. wër na xëy na daa bëgg a xamle ni gone bu amee juróom ñaari at danga koy bàyyi ci bëggam, lum soxla nga jox ko ya ca topp nag nga yar ko. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaaloo nee na bokk na ci teggini murit gaaw a wuyu bu déggee wooteb sëriñam ak topp ndigal ginnaaw bu ko sëriñam digalee ànd ak rafet njot bañ a naafiq. ulaika yusaari'una fil xayraati wa hum laha saabixuun saabixu ila maxfiratin min rabbikum. wér na lool. sëriñ Maam Moor Jaara mas naa fekk sëriñ bi njaareem. bim ñëwee sëriñ bi wàcc der bim toogoon jox ko nanguwu caa toog, ñoom ñaar maase toog fi suuf. siiw na. sëriñ bi nee na jaamu buur bu nangoo nekk jaamu buur du jaamu buur doomi buura. doomi buur nag bu amee yar am na sàll wum war, bu amee ay teggin am na yére yum waaje, bu tabee am na ngànnaay lum xeexe. doomi buur ju mel nii nag dëkk bum dem bu dulu buur ba bokk ak boroom nguur ga te kenn du ko mën a faj. siiw na. sàll mooy fas wu baax. sëriñ bi nee na kër gi ku yóbbu yar bi bàyyiwu fi dara, ku ko fi bàyyi yóbbuwoo dara. siiw na. sëriñ Tuubaa xaada lahoo allahu maxtaara lahoo nee na yaxantum xam-xam dana lambu waaye yaxantum teggin du lambu. sëriñ Tuubaa xaada lahoo allahu maxtaara lahoo nee na lëf lu mu sori sori boo ko yóoteeg teggin yu rafet ñu jox la ko. lëf lum jige boo ko yóotoog ñaayu teggin ñu soril la ko, xañ la ko, dootoo ko gis faawu. am na ku ni ma mas naa nuyu sëriñ bi su jóot mu ni ko loo ci jublu, mu ni ko dama gis ñu koy def rek. sëriñ bi ni ko bu ko bàyyeeti. wér na lool. ku ñuy wax sëriñ Faal moo ma ko wax rahimahullahu taala. waxi sëriñ bi ci sëriñ Maam Moor Jaara ak sëriñ Mbàkke Kajoor. faman zuhziha anin naari wa udxilal jannata faqad faaz. sadaqallahu asim. sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaaloo nee na sëriñ Mbàkke Kajoor ak sëriñ Maam Moor Jaara la gis ñu dugg bàmmeel yóbbuwuñ fa bor, yóbbuwuñ fa bàkkaar. siiw na. waxi sëriñ bi ci li ñuy jàngal ko faatu. rabbana ighfir lana wa li ixwanina allasina sabaxuna bil iman wala tajal fi xulubina ghillan lillasina amanu rabbana innaka raufun rahim. sadaqallahu al-asim. sëriñ Demba Kebe nee na sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaaloo masuleena yabal cib néew wax leen ñu jàng lu dul ñeen fukki lexlaas ak benn. wér na. sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaaloo nee na ku jàngal am néew ñeen fukki lexlaas ak benn mi ngi mel ni nga fekk jaam buñ jënd ba ciital ko nga dem ña ko jënd jox neen lañ ko jënde wàcc jaam ba mu dellu ci mbokkam. siiw na. kuy ñaanal sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar lawoo li ngay jàng. sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar lawoo nee na ku koy ñaanal na wax lii: allahumma bi haqqi wajhi llahi taala alkarim salli wa sallim wa barik ala sayidina wa maulana muhammadin wa alihi wa sahbihi waghfir li wa li walidayya wal muminina wal muminati wal muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwat wa habli abdika wa khalilika wa habibika wa khadimi rasulika sallallahu ta'ala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka wa khalilihi wa habibihi alayhi salatu wa salamu bi alihi wa sahbihi ma ahbabtahu wa اخترته ورديته له في الحال والمآل بلا آفة ولا كدر قبل الهبة وعند حصولها وبعد حصولها أبدا آمين يا رب العالمين. wér na lool.
waxi sëriñ bi ci ñi nekk barsaq wa min waraihim barsaqun ila yawmi yubxathun sadaqallahu al-asim. sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaloo nee na ñoo faatu woon ca pestu ba ca Jurbel gis na leen ñu war ci lu yéeme waaye kenn xamatu ko ci ngir màndi. mennum Basiiri Séese moo ca tane moo leen wax ni fii day daa mel ni Jurbel la amoon na waay ju baax ju fi nekkoon ju tudd nangam jaar ci turu sëriñ bi siiw na. sëriñ Tuubaa mas naa toog bam yàgg mu ree wax ni taalibeem bi ñuy wax Basiiri Séese malaaka yi dañ ko doon laaj kuy sa boroom mu gëdd leen ni leen ndax boroom bu dul yàlla am na ñu daw seen daw yooya lay ree. wér na am na nettali yoo xam ni dañuy wax ni leen moom Basiiru a ilahun mahallahi ñu daw. nettali bi nag gudd na te bari na ay wuute ci nettalin wi wallahu aalam. waxi sëriñ bi ci warek adduna ak dëddu annama alxayatu dunya laibun wa lahwun wa siinatun wa tafaaxurun baynakum wa takaasurun fi l amwali wal awlaad kamasali xaysin ajaba alkufaara nabatuhu summa yaxiiju fataraahu musfara summa yakunu xutaaman wa fi l axirati azaabun shadidun wa maxfiratun min allahi wa ridwan wa ma alxayatu dunya illa mataahu alxurur sadaqallahu asim. am na ku ma se ñëw ci sëriñ bi ni ko dañoo nangu sama kër. sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar lawoo ni ko man de amuma kër. daa di ni ko nit ku ne ñetti dal la am. dal bu njëkk bi mooy biirum ndeyam, dalum ñaareel bi mooy adduna, dalum ñetteel bi mooy barsaq. bu fa jigee nag door a dugg këram. siiw na. sëriñ Tuubaa xaadalawoo laahu maxtaara lawoo mas naa am ku mu laaj ca mag ña ni ko nettali boobu ñuy wax ci kooku doon nattu ay xaritam xam nga ko. mu ni ko waaw. daa di koy nettali. bim demee ci xarit bu njëkk ba ni ko dama rey nit. mu ni ko seetal foo mën a jëm ba may ànd ak yow rey nit taxul. mu dem ca xaritum ñaareel ba wax ko mu ànd ak moom ba génn dëkk ba ni ko boo tegoo yoon wii te waaxu xëy na kenn du la dab. mu dem ca xaritum ñetteel ba wax ko mu ànd ak moom ni ko dañuy dem ba kere ñu lay rey wala mbir mi jeex. mu ni ko dama la doon seetlu rek. ba mbokk moomu nettali sëriñ bi mu ni ko tigi dama leen koo cax. xarit bu njëkk bi mooy alal akuk njaboot ak lu ñu demee. saa suy faatu lañuy daldi tàqalikoo moom. xaritum ñaareel bi mooy ak dëkkandoo. saa su faatoo danañ ànd ak moom ba ca bàmmeel ba waaye duñ ko weesu. xaritum ñetteel bi mooy jëf. moom du tàqalikoo nit bu faatoo. siiw na. lii mooy gàttal gi. am na kilifa gu mas a wax Sëriñ Tuubaa ni nga melee ni ko xamul adduna te xam ko lool. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo laaw maxtaar ni ko xam koo tax ñu wàcc ko. wér na. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo laaw maxtaar lu nee na bëgg adduna mooy bopp bépp ñaawteef. wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo laaw maxtaarloo nee na lu juddoo ci topp ndigal lu ne mi ngi xaar kiy topp ndigal ci buntu àjjana. lu juddoo ci defi tere mi ngi xaar kiy defi tere ci buntu sawara. lépp lu juddoo ci adduna day yëkkati ko ba ku ne gis ko mu wëlbatiku nekku pënd. wér na lool. waxi Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar lawoo. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar lawoo nee na adduna dëddu na te kenn mënu koo jot. àllaaxira dëng mën na te kenn du ko raw. wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar lawoo nee na bu leen ragal dee ragal leen la leen dee di fekk. siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar lawoo nee na nit ku ne boppam la am ak mbokkam ak alalam ak jëfam. boppam bii bu tawatee ba xàmmeetul ñam wu neex ak jigéen gu rafet ñàkk na ko. mbokkam a fa sës. mbokkam moomee bu ko taxawoo ca tawat ja ba jébbal ko boroomam ñàkk na ko. alalam a fa sës. alalam joojee buñ ca fayee ay borom la ca des mbokk ya donn ko ñàkk na ko.
jëfama fa sës jëfam joojee bu dee lu baax du ca gis lu ko naqari bu dee ab safaan wal xiyaasu billah. siiw na Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaaloo nee na dëddu ci alxuraan ñaari xaraf rekk la laa taasaw ala ma faatakum wala tafraxoo bi ma atiyekum. wér na lool maanaam li nga am bu ci bég mbégum puukarewu li la raw bu ci jàq wala nga ciy tiit lu ñëw santal yàlla ci saahir ak ci baatin loo ñàkk santal te bañ a jàq. loolu mooy li muy wax ci masalikul jinaan laa tafraxan bi sababil mawjudi minha wala tahzan ala al mafxuri. am na ñett ñu mas a bind kaamil andi it ko sëriñ bi ba ñuy dem mu ni leen ma yóbbulu leen ba ngeen di ñëw adduna kenn ku ci ne yow donga ànd bu ngeen di dellu alaxira itam kenn ku ne yow dongay ànd buñ leen di laaj itam kenn ku ne moom dongu la dee fi laaj. waxe sëriñ bi ci bokk ak jigéen néeg wala jaxasoog moom iyaakum wadduxoola ala nisa fa xaala rajulu min al ansaari ya rasulallahi afara'ayta alxamwa xaala alxamu almawt alxamu xaribu sawji hadisun. am na ku ma sa ñëw ci sëriñ bi di ko laaj ni ko dama am soxna ñu bokk bennum néeg may laaj wutal ko am néeg ak ñu bokk benn néeg lu ci gën. sëriñ Masamba radiyallahu anhu wokk ko bëgg koo xëcc sëriñ bi ni ko Masamba bàyyi ko da leen di andilub xam-xam daal di ni ko xam nga paax mu ni ko waaw luy paax mu ni ko njëlbeenu baxaw mu ni ko xam nga ko daal di ni ko boo amoon sandaalu sedd ci sa biir kër nga buddi ko yóbbu ko ba ca sa biir tool seet garab ga gën a sedd nga samp ko fa tëdd fa dana la yóbbe naan te mëroo dana joxe jàngoro te ñiy mbaaxu ña ngi lay raw wala te ñiy paaxu ña ngi lay raw. am na ku masa nuyoog Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo di ko laaj ana soxna yi mu ni ko wala taqraboo sina daa di ni ko ñooñu ngay laaj daa mel ni li nga jublu ci laaj bi ku la ni woon demal nuy ji leen nga dem nuy ji leen wala ku la ni woon toogal ñu ñëw nuy si la nga toog. wér na sëriñ ma bañji faat silla radiyallahu taala anhu nee na am na ak guddi sëriñ bi ànd ak moom ba ca màngi siinu xorom ba mu ni ko jëlal benn mu jël ab saako sëriñ bi ànd ak moom ba fa wetu jigéen ña mu ubbi yër bu tuuti ni ko sànnil te daw mu sànni sëriñ bi ubaat. wér na Sëriñ Tuubaa xaada lahu allahu maxtaar lahu am na teen bu mu gaslu woon ni mooy teenub góor ñi daa di wax jigéen ñi teen bii ku ci sa bët tege man ngaa dellu fa nga jóge woon te xam ne li ngay wut doo ci am dara. gasluwaat baneen teen ni mooy teenub jigéen ñi daa di wax góor ñi teen bii ku ci sa bët tege man ngaa dellu fa nga jóge woon te xam ne li ngay wut doo ci am dara. ginnaaw loolu gasluwaat na baneen teen ca kër jigéen ña wax ni góor gu ci sa bët tege dooma gis yawmal xiyaam. wér na lool. waxi sëriñ bi ci diggante boroom kër ak soxnaam ni ñuy ànde wa haashiruhunna bil ma'ruf sadaqallahu al-asim. am na koo xam ni da doon jàmbat soxnaam ci Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaarloo mu ni ko nangu naa ànd ak yow ngeen jaamu yàlla mu ni ko waaw mu ni ko kon nag dama bëggoon nga xam ni la taxoon ñu jox la ko moo di am nga jàngoro joo xam ni moom rek moo yor saafara soo ko mën a saafara te doo ci am bàkkaar bu ko defee nga jàpp ko muy saafara jàngoro jooju. saafara nag boo demee ba mu yàgg nga bëgg koo jàppe ab dund danga ci gis sikk ndax day jur jàngoro bari na yu ngeen di jàmbat te noonu dong la. wér na am na koo xam ni daa amoon ñetti soxna ñaar ña xëy dem mel ni dañ koo takkatoo mu yónnee ci Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaarloo ni ko ba ma demee ba toll ci adduna dama ko bàyyi te topp ko ba ma demee ba am la ma doon wut ñëw sampu kër ba am ñetti soxna
ñaar ña xëy dem mel ni dañ koo takkatoo. ma bëggoon bu fekkee sikk si daa nekk ci man nga wax ma ko ma ñëwaat ndax ma defaru, bu fekkee ci ñoom la nekk nga wax ma ko ma bàyyi leen. sëriñ bi wax ndaw la demagul Nafa mu ni ko déedéet. sëriñ bi ni ko nee ko booba ba tey sikk si ci moom la nekk. Nafa dem buñ nangoo ñëw mu xam ni sikk si ci moom la nekkoon, buñ nanguwute ñëw mu xam ni sikk si ci ñoom la nekk, mu dem fa ñu daldi ñëw. wér na. amul benn bëgg-bëgg wala benn yitte wala benn xemmanteef wala lenn jublu pour Sëñ Tuubaa